bismillah kon ñu tàmbali sumun bi buur yàlla ne wees xul naa fàttakul ba nu waxee lil malaykati ñeel malaaka yi usjudu sujjóot leen li aadama ñeel aadama sujjóotu lunku rek muy sëgg fa sajadoo ñu sujjóot ilaa iblisa ndara iblis rek moom moo nekkoon bàyyi jinne yi wala mi ngi nekkoon ci biir jinne yi aba bañ na wastakbara sàkku naa rëy lànk bañ a sujjóot waxaala ana xayrun minhu man maa ko gën te gis nga royatul fadli seen ngëneel moo yées ci bakkaar yi ndax boo gisee ni yaa gën nit rek dootoo ko nawal dara te itam fotol ci xeeb ko ci bakkaar yu màgg yi la loolu moo jëkk alak ki nga xam ni mooy iblis wakaan nekkoon na mina kaafirin ci wedd ñi yàlla ci xam-xamu yàlla subhanahu wa taala léegi nag waxul naa nu wax ni yaa Adam uskun dëkkalante yow wa zawjuka ak sa soxna muy Awa dëkkale aljanna te àjjana ku laal ngeen lekk min ci àjjana raqadan bi mu nekk di aji yaatu amul fenn fuñ la gàllankoor ay surtout fu leen fi soob yéen ñaar wala taqraba bu leen jege nag asi sa jarta garab gi le fa tàkkoon naa kon ngeen nekk mi na saalimin ci way tooñ ñi faasalohuma mu daal leen di tarxisloo seytaanu jële anha jële leen te ndigalal yàlla la jële leen ci àjjana waaw ndax dafa wax ni hal haddulukum ala sayyidil xuldi wa mulkin laa yablaa ba mu duggee na leen ndax duma leen tegtal garabu béel gi ak nguur gu dul ràpp te tabaarakallaahu yooyu mooy bëgg-bëggu doomu aadama fa axrajahuma mu génne leen mi ma kaana ci lañ nekkoon fii ci moom mi ne naximi ci ay xéwal waxul naa nu wax ne abito wàcc leen ci suuf yéen ànd ak mboolem lu ngeen di jur baadukum lenn ci yéen li baadin ñeel lenn àddun di ay noon wala kum ñeel leen fil ard ci suuf mustaxarun saxuwaay wa mataan akum yóbbal ilaahin ba jamono seeni dëkk iblis nag ñu jàngal leen moo doon kan kaabul xabaar nee na inna iblis laanatullahi iblis yàlla na rëbbum yàlla nekk ci moom kaan nekkoon na xaasinul jannati nekkoon na gardien àjjana arbaina alfa sanati ñeent fukki junni at wa maal malaykati àndoon naag malaaka yi samanina alfa sanati juróom-ñett fukki junni at wa asal malaykata waar na malaaka yi isrina alfa sanati ñaar fukki junni at wa sayidul kurobiyin nee na nekkoon na sangu malaaka kurobiyin salasina alfa sanatin fanweeri junni at wa saydu rawaani nekk na sangu malaaka rawaani alfa sanatin junni at wataafu wër na awlal arsi wër arbata asara alfa sanatin fukki junni at ak ñeent wakaan nekkoon na ismuhu turam fi samaay dunya asamaani adduna al abid wa fi saniyati asamaanu ñaareel asahit la fa tudd ku dëdd fee kuy jaamu yàlla fee kuy dëddu wa fi salisati asamaan ñetteel al arif nit ko xam boromam wa fi rabiati asamaan ñeenteel al waliyu kilifa gu méngoog boromam xaamisati asamaan juróom-ñett taqi ku ragal yàlla wa fi sadisati asamaan juróomi alxaasinu foofu la nekkoon gardien aljanna wa fi sabiati asamaan yi juróom-ñaareel asasil wa fi lawil mahfuz nag tudd fa iblis woo xaafi an aqibati amri ku saggan ci mujjug mbiram gis nga yàlla lam bind ci lawhul mahfuz rek mooy liy wéy kon yow yàlla noo ngi lay ñaan ci daraja alquran bu fekkee da ngaa bindoon sunuy tur mu nekk ca diwaanu ñi ragal yàlla ñiy texe yàlla nag nu fa yàlla nag nu ko fa saxalal boo ko bindee ci diwaanu ñiy texe di yàlla nag ko far yow yàlla ndax yaay ki nga xam ni yaa wax ni yam wallahu ma yasaa wa yusbit wa indahu umul kitaab yaay far loola neex saxal loola neex ndax fa ñuy farek fa ñuy saxale yow rek yaa ko jot bu ca mooy lawhul mahfuz ñoom nag bi leen yàlla wàccee ñu fa dugg nekk ñëpp
xam nga iblis li nga xam ne moo ko dugal aljana xaar na ci buntu bi tàyyi ndax mbooleem ku nekkoon aljana rek yaa ngi liggéeyal aadama yaa ngi koy liggéeyal jàmb jóoba jëkk a génn iblis ni ko dooma dugal ma woon leen sajaratul xuldi wa mulkin laa yablaa garab bu beel gi man ko man attanuma la waaye jaan a ngi ñëw jaan amoon na 4 tànk yu day ni gileem bu ndikkee iblis ne ko yóbbu ma woon leen sajaratul xuldi wa mulkin laa yablaa mu ne ko attanuma la mu ne ko am naa kartanu mën naa soppiku ngelaw dugg la bu demee ma génn mu ne ko bu la acca nañ dem mu soppiku daal dugg jaan nekk ma jub aadama gaw rek yow xam nga mag mu am daraja mu jombuta fen jooy teg ca mën naa nax ko ne daal di ko wax aadama daal di ko ne yàlla dama ko tere garab gi duma ko lekk mukk iblis nekk fa di ko jéem mënu ci dara mu koy jéem rek mënu ci dara ba yàgg mu daal di jël benn seetu bu rëy daal di koy won Awa daal di ko ne xoolal kee mënu ko kee kan la mu ni ko kee de jabaru aadama la musta gis boppam mënu ko weddi garab giim la naan nag bu leen ko lekk kee la ko fi dencal sa wujj la soo lekkul mu lekk rek bu dikkee moom ci bopp moom la koy jox mënu ko kon léegi mu sotti gis nga wujj ni mu mel tabarakallahu ci jigéen nu mën a fexee rek ba jëkkëram du ko am loolu mooy li ko gënal waaw dañoo wute nag ci fiirante dañoo wute mu ne ko léegi mu ne ko luy pexe mu ne ko nga xam naa nga lekk mu lekk rek mu ne ko lee mu sotti na dem ca garab mu ne ko mu dagg lekk moom Awa garab gi nàcc mooy baaxu jigéen ak ni nga xamee noonu la leen ëmb ak imbi di sonale aadama bëgg a war na Jibril yàlla ne ko bu mu ko war na mu xoj ko mooy xoor bi nga xam ne moom la góor di am ci ñenn ñi ci seenu put waaw ba mu ko defee nag yàlla daal leen di génne aadama mboolem lu mu solloon yépp yére yi naaw ku naaw rek da nga naa aadama may na boromam mbubu meeg tubéy jeeg mbaxana meeg yépp awaanoon ñun dung raw la woowu nag gis nga mooy yàlla subhanahu wa taala yàlla ci yàlla mosal ni muy génnee nit ci naataange di ko dugal ci bekkoor ni muy rafleele nit di ko génne ci nit di ko jëme ci ak njaay yàlla noona garab gu mu jëm rek ndeysaan nga daw garab gu mu jëm rek nga daw ba garab gu ñu wax teen ñeeni figg la ñeeni fuddan moo ko may ab ay xob wattafiqa yaxsifaani min waraqil janna ñu dagg ñaari xob muura ko seeni awra ndeysaan garab googu yàlla def ko sutural àdduna suturas àllaaxira jigéen ñi di ko taarloo waaw yàlla wàcce leen wàcce ki nga xam ni mooy aadama Inde montagne bi ñuy wax Sarandib wàcce iblis Iraq wàcce Awa Jidda wàcce jaan Baysaan ñuy wërante ci kaw suuf nag aadama ba mu laataa gisanteeg Awa am nañu téeméeri at ñu ngi gisee foofu ci Arafat fa lañ xamante fa lañ jëkk ànd ci kaw suuf moo tax gis nga ñun Arafat fa lañ dëkk fa lañ sosoo moo tax boo ajee Màkka ci taxoo Arafat sax déwénati da ngay aj moo tax malade yi sax ku feebar nekk hôpital sax ci aj si taxoon laa jóg daañ la génn yóbbu la Arafat nga yendu fa ba ngoon ba ñu dajee Arafat nag fa la xuloo ba jàppee fa la aadama dóore jaan ba tànk ya damm ni xas ko ni ko sabab bi yëpp yow yaa bon yaa fa dugal ki nga xam ne mooy jaan
waaw bu ma dagmee sa tànk yi noonu doo dox boo dirukul doo dox de yàlla ni ko teg ci ni ko te yow koo màtt mu dee sa bon gi gis nga yàlla ni ko yaa ko tudd li nga xam moo ne ci sa ndigg ci yonent yëpp nga wax ji wax moo tax nit ku baax warul di ñaan yàlla warul di kaf nee nga boo ku màtt mu dee nee nga bu ma daggee sa tànk yi dootoo dox da ngay watu yëpp muy doot waaw moo tax képp ku baax ku sell di baral di tudd yàlla di jaamu yàlla del wax lu baax sëñ Babacar radiyallahu anhu daana wax ne kal day kal yaa bëggub ceeb doy na ci de yaa bëggub ceeb doy na ci bul ko paase ndax aminu malaaka yi ak làmmiñ wu am barke waaw kon alaaju Arafat waaw sujjóot boobu yàlla digle ni sujjóot leen nag ana lu tax mu digle ko dafa bokk ci àqu sëriñ wekk ak màggal ndax aadama ba yàlla diglee aadama ni leen xamal leen tur yi mu xamal leen tur ya amarahum allahu bi sujjóot yàlla digal na leen sujjóot loo ñeel aadama li annahu ngir moom dafa mujj nag doon seen sëriñ waaw dafa mujj doon seen sëriñ te wa min àqu cheikhi taxsimu wa tawqiir bokk na ci àqu sëriñ màggal ak wekk kon war nañ ko sujjóotal kon sujjóot ba sujjóotu lem leen jàngal la ci wàllu xam-xam la aju sujjóot boobu nag ba yàlla digle ñu def ko mooy sujjóotu sëgg lunk sab jë waaye du sujjóot bi ñuy def ci julli sujjóot boobu ñuy def ci julli nag mooy sujjóot bi nga xam ni moom la yàlla araamal mbindeef defal ko moroomam maanaam ma egsi nga daal rot juróom-ñaari yax yi yonent yàlla Muhammad ni moom la ñuy sujjóotee jëbi bakkan bi ñaari loxo yi ñaari tànk yi ñaari ceti tànk yi nga defal ko doomu aadama ci suuf loolu yàlla araamal waaye lii yenn ti mbokk yi di def loolu ku ko tuddee sujjóot it loolu eggul ci sujjóot bi yàllay wax bi ñuy araamal defal nit loolu màggal rek la waaw kon aadama nekk foofu ci Inde waaye aj si na néewu yàlla bi nga xam ni fi la yàlla yekki wal ni fi laa lay jéggale aj si na ko ñeent fukki at mu nekk rek mu ñëw tànk lay doxee nag ndeyjoor fi mu ko teg bu yëkkatee càmmoñ ba diggante bi ñetti fan nit dana ko ci dox waaw yàlla ne waxul naan waa bitoo wàcc leen baadukum lenn ci yéen nee na li baatin ci leen adoon di ay noon wala comme ñel na leen fil ardi ci suuf mustaxarun saxuwaay wa mataawoon akub yóbbal ilaa yeneen ba jamono seeni dégg fatalaxaa jële na aadama min rabbi ci borom kalimaatin ay kàddu yu mooy lan yàlla ne ko rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunan min alxaasirin yow suñu borom tooñ nañu suñu bopp boo nu yërëmul te jéggal daanu nekk ci way réer ñi ba mu ko waxee ne fa taabaale yàlla daal di koy baal innoo na ko wa tawaab mooy njéggalaa kon rahim mooy aji yërëme rek nag aadama la mu def ba mu defee itiraaf reconnaître ni yàlla baal ma yàlla daal na koy baal iblis bu balu woon yàlla baal ko waaye dani moom ansir ni muñal ma rek ilaa yawmi yubaasuun yàlla nag fii naka minal munsarina ilaa yawmi waqtil maalum daan lay muñal rek ba waxtu wu ñu xam wa bu ñëpp dee rek nga dee sa mbir na daal di tàmbali waaw sa mbir daal di tàmbali kon aadama ngoog tuub ak rëccu ak jéggulu iblisa ngoog rëy ga ak bon nga ak kiñaan nga moo tax du nangul mukk aadama ngëneelam ci jamono yonent yàlla Muusa
iblis dafa dikk daal di wax ak yonent yàlla Moussa ni ko man daal danaa bëggoon nga defaree ma ak yàlla waaw jamono yu tàng la nag mu ne ko baax na Adama iblis Moussa daal di wax yàlla ni ko iblis dane daa bëgg ma defaree leen mu ne ko acca la ma bëggoon laa ba tey maa ngi ko bëgg xam ne fa bàmmeelu Adama nekk na dem sujjóot fa rek ma baal ko mu daal di ko ni yow daal xam nga yàlla bëggul nu juboo Moussa mu ne man ko jàmbaare nga nag ndax lii nga def suñu diggante maa ngi yàlla kenn mësu ko def mais yàlla bëggul nu juboo Adama di dund mu sant mi li ma sant ma lànk mu bàyyi ba mu dee ba kenn xamatul ci moom dara mooy wax naa ma demal ci bàmmeel ba nga sujjóot sooy ba foofu ko bàyyi rek gis nga ko rek yàlla na mu ko jéggal moo tax allahu akbar nee na innahu huwa tawaabu njëkk laa kontu rahima aji yërëme la xul naa nu wax ne abitoo wàcc leen min ha te kay foofa ci àjjana jamen mboole seen fay maa yaati annakum ndeyam dikkal na leen min ni ci man uddan ak njub imma nag idxaamu fii idxaamu mu insarf fi maal masida waaye loolu rek ci gàttal fi imma yaati annakum ndeyam dikkal na leen min ni ci ko ci man uddan ak njub njub gu jóge ci yàlla na mooy kitaabun rasulun téere akub yonent fa man tabia képp ku topp udaaya sama njub gëm ko jëfe sama topp falaa xawfun déetu ragal alayhim ci ñoom wala am déet ñoom yaxsan noonu ñuy jàq aadama bi ko yàlla wàccee da ko ni wàcce naa la kër goo xam ni lu ngeen fa jur dinaa ko rey lu ngeen fa boole dinaa ko tàqale lu ngeen fa beesal dinaa ko màggatal lu ngeen fa tawax ma màbb ko waykat bi ne li doo lil mawti wabnu lil xuraabi fa kullukum yasiru ila saabi jur leen lu ngeen jur dana dee waaw li doo lil mawti wabnu lil xuraab tabax leen lu ngeen fa tabax dana ràpp dégg nga wa kullukum yasiru ila saabi yéen ñëpp fi jóge allahu akbar waaw mu ne nag ku topp sama njub moom fa laa xafu déet ragal alayhim ci ñoom wala am déet ñoom yaxsan noonu ñuy jàpp wala si na kafaro gaa yi weddu kasab te ñu weddi bi ayatina sunu aaya yi ulaayka saabu naari ñooy waa safara comme ñoom fiyaa ci safara xaalis doona way sax dàkk lañu way bél lañu yaa bani israila yéen doomi israila yi mooy doomi yanqooba yi fukk yaak ñaar israil mooy yanqooba moom moo tudd lool isra mooy abdu il mooy laahi abdullahi yanqoob mooy dàkkantal ba uskuro fàttaliku leen niimati sama xéewal lati gi nga anamtu xéewal naa ko aleykum ci yéen ci musal leen ci firawna ak xaral leen géej ga ak keral leen ca niire yëpp ngeen war ma ko sant ci topp ma waaw foo mata leen bi adi sama kolore gi ma kolore te ne yéen ci gëm Muhammad waaw o fi moo matal bi adikum seen kolore waaw ci jox leen tuyaaba ak tàbbal leen aljana waaye yaay man dong fara boo ni na ngeen ma tiit ragal leen ma ci bàyyi ñàkk matal kolore gi bu leen ko def ragal leen ma ba sant def li ma leen sant waaye minoo gëm leen bi ma an sant ci li ma wàcce ci alquran musaddiqan mi aji dëggal li ma maakum ci laan ak yéen ci tawraat ci wàllu tawhid ak dëppoog moom ci lu nekk ak nu boobu Muhammad wala takkoona bu leen nekk awala kaafirin ñi jëkk a weddi bihi ci Muhammad ci ahlu kitaab yi bu leen ko def ndax am na ñu topp ci yéen ñoo xam ne seen bàkkaar yéen lay daal wala tasaro bu leen wattee bu leen jënde baate sama aay yi nekkoon ci seen téere ci meloy Seydina Muhammad samanan xalilan njëggu néew gi nga xam balaa ëllëg mu jeex ragal mu faat leen rek ak ñàkk kilifteel tax ngeen nëbb ko waaye yaay fi man yàlla fa taqo ni ragal leen ma ba def li ma leen sant bañ a ragal kenn ba bàyyi li ma leen sant seen bon yi daal ñu ngi noonu rek ñoom tabarakallahu yahud yi alquran bari lu mu leen yedd lool lii ci yenn yeddaange yi la waaye li mu leen wax ci Ala Imran nag kan xamul nu mu toll ñoom seeni bon kon foofu la bind bi yam asa bayaanun linaas woo dan